asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey nag si lu gaaw rek damay ñëw indi leen benn secret bu am solo lool nga xam si ne nii doomu aadama bu nekk rek soxla na ko moo xam muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy politicien muy commerçant muy élève étudiant muy ñoo xam ne sax dañuy joué ay exhibit ak xaw ma ay pari foot ak yu demee noonu néew ma nag ne da koy def xam nga ñu bëri dañ lay laaj loo xamante ne nii daanaka sa aqulaay temps la rek laay wax mooy yooyu moom aw ma si xam-xam du jëm ay exhibit ak yooyu waaye dana la dimbale li ma leen di jox nii dana la dimbale may la wërsëg may la sens sa loxo ñaw loxo bu ñaw la daal ndaxte doomu aadama lépp lu muy signé bëgg nañu valider ko lépp lu muy bind bëgg nañu accorder ko képp ku muy jëflanteeg ba joxante moom loxo bëgg na lépp lu mu waxante ak ko mën koo def kon loolu ñuy yëngatu si wàllu politique ñuy yëngatu si wàllu commerce ñuy yëngatu si wàllu business ñuy yëngatu si wàllu jeu ñuy yëngatu si lu mu mënti doon mi élèves étudiants yi sax foofu la gën a amee solo loolu laa leen bëgg a wax tey li ngeen gis nii dàkkaandi werek lañ koy tuddee dàkkaandi werek nag original bi bu nga xamante ne nii kaka doon sàkk na mu ko daan utee jàng na Fatiha am na sax benn ay alxuraan sax buñ ci jàng pour mën ko ut waaye yëpp si utin bi la utin bi sax da si am solo bu ko defee boo ko amee nii moom da nga koy def si butéel original bi ngay ut nag bu baax bi original bi parfois mu ne la nax jox la bu nekkul moom original bi ngay jël def ko si butéel chaque jour bu dee koo xam ne commerçant nga wala ngay élève étudiant wala nga koo xam ne da ngay liggéey si entreprise wala ngay liggéey si bërëb bëgg bërëb boobu nga fa gën a am yokkute ñuy valider li ngay def respecté la di la signaler ay contrat ba pare itam lépp loo bind rek kenn du ko kii kenn du ne konti kenn du ne non moo xam muy jeu lu mu mënti doon muy examen lu mu mënti doon da lay dimbale sa loxo day ñaw même booy xëy sax raxasu si rek dem rek macha allah mbir mu am solo la am na nag neneen nuñ koy liggéeyee si wàllu alxuraan ndaxte alxuraan moom dafa yaatu lu jëm si ay wàllu mbind lépp looy bind ñu mën ko valider lépp looy dugg rek moo xam si entreprise si contrat lu mu mënti doon rek sa kanam rek si lay jëm léegi loolu am na ay xaatim yu muy àndal am na ay bind yu muy àndal yu xaw a bari loolu nag képp ku soxal koo xamante ni bëgg nga ko ñun dañuy dimbalante ay yéen rek du xaalis du dara dañuy dimbalante ay yéen ndaxte am na loo xam ne mënuñ ko joxe lu ñu leen mën a jox danañ ko jox li nga xamante ni amuñ ndigal pour joxe ko nag am neen droit ne leen bu ngeen si bëggee ñu jëflante si ay yéen defal leen ko ba ngeen mën ko jot ngeen mën ko jot ndaxte am na secret yoo xam ne duñ ko mën a génne publiquement di ko weer waaw amuñ ci ndigal kon nag képp koo xamante ni tey li ñor na la surtout sax ñi nga xam ne ay ndomb tànk li ñu bëgg ñi nga xam ne dañoo bëgg avancer nekk si entreprise wala mënti doon bi ngeen ñu contacter suñu numéro dina seen ñu def ba mën see dimbalante kon tey ñu ngi yem fii loolu la leen indiloon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.